ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu doon ko waxee saa su nekk bu fekkee gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partagé commentaire moo ngi noonu lundi le 2 décembre 2024 ministre Ousmane Sonko mën nañ ne bëgg-bëggu sénégalais yi waaye bëgg-bëgg patriote yi daan na koy def moom premier ministre daal nay des fi nga xam ne nag moo di primature daal di bañ a dem fële sa assemblée nationale ngir nekk li nga xam ne nag moo di président assemblée nationale bi nga xam ne ñu bëri njortoon na ne nag noonu lay def mu nekk lu am solo dinañ si ñoom ak révélation yu am solo yi nga xam ne nag kii di Medoune Diop patriote daan na ko si amal ak loi d'amnistie bi nga xam ne nag kii di Aïssata Tall Sall génn na daal si wax que ne daal mënuñu see dellu ginnaaw mu nekk nag mbir moo xam ne daal nay doy waar loolu lépp dinañ si ñoom ak ay révélation yu am solo yoo xam ne nag dinañ ko def si vidéo bi Ousmane Sonko mën nañ ne daal bëgg-bëgg patriote yi daan na koy def mu nekk nag mbir mu am solo ñu teewlu vidéo bi. kon defe naa assemblée nationale député yi ñu ngi waaj te ragal nañ ne buñ demee am na loi yu war a jàll am gaa yoo xam ne daañ gaaw ñaan ndax Aïssata Tall ni ma waxee démb nee naa leen dafa jaaxle waaye génnewu ko ci incha allah génnewu ko ci ndax lay mu lay du lay dara lay mu lay mooy loi bi duñ ci mën a dellu gannaaw nangam ak nangam ma ne ko yaa bari caaxaan te bari tappale kenn rek mooy àtte kenn du ci dellu gannaaw kenn du ko révoqué mooy yàlla subhanahu wa taala parce que la ko def mooy ahkamul hakimin tax ma benn saar buñ koy jàng alaysa allahu bi ahkamil hakimin am na ñoo xam ne san suñu imam bi dañ daan wax ne balaa di ko biral nag da ko wax ca kaw mu ne la bis nag mu sëlmal ne leen non bu kenn def lu mel noonu du sunna kum neex nag man nga ko yàllu alaysa allahu bi ahkamil hakimin nga ne ahakay balaa ahakay waaye di ko wax ca kaw nag du sunna ala kulli haal yàlla rek mooy ahkamul hakimin moom du ñu révoqué atteem bu attee kenn du ko parce que muy ahkamul hakimin mais ku dul yàlla subhanahu wa taala boo attee daañu xool loi bi asi ndax doo ahkamul hakimin déedéet inal hukmu illa lillah ala kulli haal maa ngi nuyu baax a baax ànd ju benn Sénégal di nuyu Serigne Diouf yi ma jël ma ne nag Aïssata Badou Nasir dafa dem di jàppale gaa yooyee ndax xam nañ ne bu loi bi jàllee tey jii defe naa le 2 incha allah assemblée bi daañu ñëw war a taxaw am loi yu bëree bëri yoo xam ne incha allah assemblée war a ko taxawal te naa bu fekkee Aïssata ñoo amoon sañ-sañu jàllale loi ci ñoo xam ne amuñu woon sax 100 députés ñi am 130 députés defe naa war nañ ko mën parce que nag assemblée lañ jàllale woon loi bi loi bu jàllee assemblée buñ amaatee majorité war nañ ko mën a jàllale dindi ko lañ defoon tey nii da ko defoon ne ay nit rek a ko defoon waaye ci ensemble lañ ko jaaroon bon kenn du xeex ngir ne loi bi dañ déedéet kenn musa manifester ne loi bi na dañ déedéet amul loolu amul ala boog yëgu ma ko li am mooy assemblée nationale lañ tànn ay nit ñu fexe ba ne dañuy amnistier seen bopp amnistier mooy fàtte li ñu def maanaam fàtteloo nit ñi donte ñoom ñu ko def sax fàttewuñ ko waaye ñun suñu bopp nañ ñu ko fàtteloo li nga def yow fàtte woo ko noo koy fàtteloo nit ñi amnistier mooy fàttelu bu ko kenn waxat te ko tey ngeen dee de léegi yow da nga ne dafa am ñu tooñ dégg naa ci wax ji mu ne bi ñu amnistie di fàtte li fi xewoon am na ñu ci bénéficier wax na dëgg am na ñoo xam ne dañ leen a génnee ci amnistie bi lañ jaar muy président Diomaye ak président Sonko na gën daa bañ a nga ca kaso ba non waaye loolu ñoom sàkkuñ ko te it damay wax ne bu fekkee ñoom ñu tëral loi di fàtte liñ defoon ba dugalaale ca ñeneen ni leen jëlaa seen wàll ba mu bëgg a taxaw foofu waaye buñ koy bindaan ñu génnee ci ñooña loolu kay du problème ñoom ñoo defoon loi ne buñ ci boole ne dañ cee boole seen bopp nag parce que bu leen fàtte de bi loi bi jàllee biñ bëggee jàll waa président Sonko dafa wax lu leer Aïssata mii moo nekk commissaire justice mu ne ko loi bii ngeen bëgg a jàllale wax ay député ni yéen ñëpp la ko wax ne leen laaj leen ndax dafa am ay bakkan yu dee te ña dee rëy ñu seen bopp dafa am ñu leen rey ndax ñi leen rey dañ ciy bokk Aïssata ko waaw ñoo tax ñuy def loi bi Sonko na gars yi bu leen ko wote ñu laan ko wote ko parce que ñoo amoon majorité léegi comme ñoo amoon majorité nag wote ko
léegi bu la neexee buñ bindaatee loi bi ni loi bii ñuy wotelu mboolem ñin bàyyi woon nga xam ne kenn attewu leen xam ne loolu amul waaj amul parce que loolu sax du yoon parce que la waroon amnistie dañu waroon atte ba pare te loolu kat defe naa ku dellu ci Macky Sall xam nga déglu mel noonu bu leen fàtte ne Khalifa Sall biñ ko fiy ñaan grâce présidentielle parce que loi benn nga gracier wala nga amnistie bi ñu fi laajee waaye amnistie koo xam ne xamuñu loo def xanaa bala nga maa baal wax naa la bala nga maa baal banaan ma dama koy fàtte waaye wax naa leen dim waay nga ma sàkku nga baal ma waaye dama baal te baluma la fu ngeen ko mën a dégg moo tax ma ne la lu yomba defaraat la te incha allah daañu ko def état bi mënu ko ñàkk def te dana ko incha allah moo tax xam naa tey daal xol seddat ne defe alhamdulillah allati bi ni'matihi tatimmu salihat ndeysaan sonk boo gisee ñu song lu mu def neex ñu lu muy bëgg a def neex ñu mu wax neex ñu dafa bokk ñun ay bëgg-bëgg ndeysaan ñu bari ci patriote dañ ne woon na des primature bu mu fa jógee am nay délinquant yu doon telli ak di doyadal primature naan na dem président assemblée waaye mu lànk dégluwu leen faalewu leen waaye faale nag ñi nga xam ne ñoo ko def li mu doon des primature googu nga xam ne dafa am ay délinquant yoo xam ne dañ ko bëggoon a séparer ak saaxibul jalaala moom wasirul awal ak wasirul wuzara mu des di nekk wasirul awal waaye nekk wasirul wuzara ndeysaan wasirul awal muy premier ministre kenn rek moo ko seef muy saaxibul jalaala kenn laa wax lii kum naqari lii la yàlla dogal ak sénégalais yi kum neex lii la yàlla dogal yaa xam koo mën a doon nag dama ne day des di nekk wasirul awal muy premier ministre nee naa la kii ko seef kenn rek la muy saaxibul jalaala muy président Diomaye yal na yàlla jàmmal ko nekkit wasirul wuzara ministre yi ngeen dégg yëpp mooy seen seef kum naqari du ma ne noqul fële parce que dafa mel ne day ñàkk teg waaye kum naqari daal demal fële te buñ doon jinaasal dañ naan kum naqari noqul fële waaye dañuy jinaasal te day bëgguñu xaw a ñàkk teg moo tax dañ ne kum naqari demal fële waaye bu doon jinaasal duñ ko waxee noonu ala kulli xaal ñu ngi sant yàlla baax a baax di wax ne yàlla na yàlla sàmm ko jox leen ndam te incha allah dana ko def bu soobee yàlla assemblée bu soobee li mu wax rek am na solo kenn ku ci nekk mu jox ko la mu yàlloo bi ko waa ji laajee ne ko waaw ndax assemblée naa nga mu ne ko loolu président moo koy décidé gis nga loolu moo am solo aateytal xawsa baariha waaye suma askanta daara baniha ku ne da nga koy jox la mu yàlloo boo gisee mu neex ñu dafa xam li keneen moom yal na yàlla bàyyi ko bi yal na yàlla sàmm ko yal na yàlla jàmmal ko te incha allahu dana ko def comme naqaret gëm naa ne da ngay dee waaye yàlla dogal na ba pare xalima ga fendi na comme naqari it yaa xam ñu ngi leen